xaqiir mënu ko ñu bari ñu ngi lay romb waaye xaqiir mënuñoo def kenn tey ku mel ni man mi bu ñëwoon di la leb da nga naa kii damay ñaawal boo demee waaye am na fekk ñaari dërëm yoruma ko waxuma laa nag ñëw di yalwaan ma yalwaanan dooma sarax mu ne mu kii yooyu sarax daa war a dimbale ndax maa ngi la romb sol mu jot di xeeñ parfum miskin nag moom moom ñëpp xam nañ ni amut moom mën naa jóg moom dem fa ñuy sàkkoo dimbale ko yalwaan moo tax li moo gën a metti dëgg la mais moo li foofu la tane kii yi moom dafa war a dund te yorut fi mënta dem fi kenn di laaj fi ne yooyu nit ñi mun ñoo fexe ba xàmmee ko sax summa al aamili ak koo xam ni mooy amilina wala amilina alayha koo xam ni ñi cay liggéey ñoom dañuy xëy di ko wër mooy commission bi ma waxan léegi ni réewi jullit yi am na ñooñ loolu rek mooy seen liggéey wër di dajale asaka yi fii douane yaa ngi ni nangu marchandise yi nga xam ne wari si ko fi wan a dugal ak yooyu la ñuy liggéey feet ñoom it dañoo am bu demee fu mel ni Makka ak yooyu ñoom dañuy am commission boo xam ne dajale ay asaka donc ñooñ ña ngi mooy alaamilina alayha muallafil qalbi al muallafatu qulubuhum koo xam ni tey maanaam ku mel ni dafa tuubal maanaam ñu ni nañ ko jox asaka ji mu daal di gis ni l'islam kat neexal boobu bi gisu ko woon fa mu newoon ngir xolam gën a bëgg diine ji ñenn ñi ni muallaf xulóob léegi dafa am ñooñ ba ñu tuubee rek boo moytuwul société ba mu doon liggéey sax dañ koy dàq ginnaaw yow ay jullit nga demal ci jullit ñi ñenn ñi seeni bokk nangu seen alal yow de maa la dimbali woon kon nangu naa li ma la joxoon seen mbokk leen faloon folli leen dafay ku mel noonu ñu jox ko baax na waaw ñu ñooy muallafa quluub wabni sabil wabni sabil xam nga fii ne tey am na ñooñ ba demee ñu nga ca Mauritanie di jàng kooku jar naa dimbali moom liggéey du weer dee ñu fay ko war naa jëndi bagage war nay fay war a lekk lu ne war na ko te bu ibnu sabil mbaa ku génn ne ci tukki di dem eggagut fa mu jëm jóge na fa mu jóge woon eggagul fa mu jëm boo moytuwul yóbbal bi jeex kooku ibnu sabil maa ngi jël naa yi yëpp de dafi riqaab ku ne ci ab jéng boo xam ni dañ koo jàpp comme ca jamono yooyay xew ni ñun jëg leen a jàpp téye leen ko war naa dund wala def lépp te liggéey te defatul dara war nañ koo jox wali xaarimi wal xaarimina mooy xaarim mooy ku ñuy fayeeku bor bu am bor boo xam ni ak njubak ko taxana leb leban na dundal ak njabootam mbaa mu leb faje leen mbaa mu leb defe yu demee noona amul lum faye ku ñu ngi nii di ko faye kooku fi mu ne tey jox ko am na solo lool fi sabilihi ak yoonu yàlla tey ñii ñëpp gisuñu faqir gisuñu miskin gisuñu ami ale ak gisuñu muallafa qulubihim boobaa nag ñu daal di koy def fi sabilillah yoonu yàlla gasal ko teen nit ñi ñuy naan la ñu def ko ci jàkka yeeg yooyu mais fii ñu bari sax buñ ko génnee am na ci ñooñ sax jàkka ya la ñuy tànn di leen ko yet ndax lan deman tukki yàgg lool ci àll ba yow néew ma leen woon ba leen seen wax ji am ci àll ba fukki at sonn fa lool ndeysaan daal di ñëw yëkkati am million jox ma loolu day xaw a métti ci seeni xol de gaa yu bari li mu sonn moom li mu daj door am million bi wala lay xool ni wëlbatikuwaat ne kii toog fii xut yaxaasib di nelaw ne këram ma yëkkati million yu ci bari yooyu mooy sax ay juróomi junni lañ ca mën a joxe yu ci bari ñu daal di ko yóbbu ci jàkka ak yooyu mais jàkka ak yooyu dëgg-dëgg moo waroon a mujj sabilillah moom li fekk yaa ngi gis ñi loru ñii nii kenn waru koo yóbbu ci ay jàkka ak ay hôpital ak yooyu war nañ ko faa yóbbu nag waaye nañu cëral ñii ba noppi
toog kii ak ñàkk la nekke gu tar lépp war ko amut dara yàllaa ko xañ ne moom mu ngi daan dooleem kémtu lay kàttanam miskin mi kazalik ñii ñu ngi liggéey ci asaka ji ñoom lañ fal di leen ci liggéeyloo ñii ñu ngi leen di fayeeku ñii ñu ngi miinal seeni xol ñii ñu ngi leen di fayeeku ay bor ñii ñëpp nga romb leen fi dem yóbbu ko ci jàkka ñu di ko tabaxe loolu amal na lu gën ak mbir ci baat yi waaw tax seen yi wala ihdaad yi buntu ko xam nga daf laa waxoon ni asaka dana ñoŋal alal dégg nga dana ci saafara woo wopp baat yooyu nag ñu lay firi ñu la lafsul amri bi taxsin mooy ñoŋal dégg nga mu nit hadis da cee ñëw qawlu sallallahu alayhi wa sallam hassinu baat bi li masdar mais fi'lu amri baa ngi nii hassinu ñoŋal leen amwaalakum bi zakat hadis bi la lay indil foofu lafsul amri bil i'daad qawlu sallallahu alayhi wa sallam mooy waajal des ci waajal sa bopp ba ay balaa du ñëw dégg nga moom la leen